su ma mënul delluwaat ndaw dinaa gën a farlu ci jàng. Man de su ma amoon ku ma jàppale dinaa taxawal entreprise bu mag. bëgg naa di dem di defi sport de waaye ak liggéey bi xam nga rek damay sonn. man liggéeyuma ndax damay tukki Europe inshallah kaawman la. man mënuma am liggéey ndax xawma kenn. mbokk yi xeetu wax yi joxu leen dara. leer na ma nàññ ni sax mës ngeen koo dégg ay yooni yoon. mooy lay yi ñu dëkk di lay ci suñu xel yi ngir bañ a soobu ci li ñu bëgg. di nax suñu bopp ci lu tax amuñu ndam ci mébét yi ñuy mébét. mbokk yi lay yi feebar la de. tey ci vidéo bi dinaa leen leeral nan lañu mën a def ba faj ko. maanaam tey ci vidéo bi dinaa leen biral ay dénkaane tukkee ci téere bi tudd La magie de voir grand de David Schwartz. mu ciy biral ay dénkaane yu am solo ci li ngay ragal ci nan ngay def ba gëm sa bopp ak njariñal teg say mébét fu kawe. jamono yi ñuy jàng université li ëpp ci étudiants yi lenn rek moo doon seen mébét mooy am seen lijaasa ba am liggéey ci entreprise bu mag wala banque. ci geneen wet gi mu am lu néew loo xamante ni ñoom teeloon nañ bëgg taxawal seen entreprise bu bopp. tey jii su ma xoolee ci ginnaaw ci ku nekk li nga jàppaloon sa bopp di nga gis ne ku ci nekk def na jéego yu am solo ci li doon mébétam. donte ñi bëggoon am entreprise yegguñu fi ñu tegoon seen bët waaye mën nga ne tey jii soo xoolee ñoo raw fuuf ñi tegoon seen bët ci am liggéey kese. bindkat bi day wax ne lépp loo gis ci àdduna rekk bala moo nekk jëmm day sosu ci xel ba pare nit mën koo jëmmal mu nekk. boo xoolee Steve Jobs mi defar iPhone ko déggoon xam ni ku amoon ay gént la gëm ko di ci dox. tey jii ku mel ni Sadio Mané wala Modou Lo soo dégloo seen jaar-jaar tamit xam ni dañoo teel a am ay mébét yu kawe teg lay nale gëm seen bopp. bindkat bi nee na nattukaayu tekki du juddu du diplôme du ni ngay solo lépp ngi ci xel yi ak xalaat yi. saay sunu xalaatee ni mbir mi mënul nekk jotewuñu fa sunu xel dañuy wutal lu nu mën a lay ngir dëgëral sunu xalaat boobu. waaye suñu gëmee ni nag lii mën na nekk tamit du jug ci wutal ñu ay xalaat ci fan lañ mën a jaar ba mu mën a nekk. day wax ni boo bëggee am ndam bul laaj sa bopp ndax dinaa am ndam am déet. loolu du laajte bi dangay gëm ba pare ni dangay am ndam léegi nga laaj sa bopp fan laay jaar ba am ndam. ku bëgg am ndam nii lay doxee. day wax ni nag mébét yu kawe li koy indi mooy nga am kóolute ci say gént. bul xeeb sak ñaw xel di yëkkati ñeneen ñi. bul xeeb sa bopp ku nekk am na lu la yàlla may gënal bàyyi xel ci li nga gën a xarañ. mbokk fàttalikul ba ngay nekk xale lu nekkoon say gént. nga nekk xale di xalaat mu nekk looy gis sa xel nga am sa kër gu rafet am sa njaboot gu kenn dul ñee ñii bëggoon nekk pilote avion ñii ministre ñii président. waa mbokk lu tax tey nga màgg gént yooyu bëgg nax saay. lu tax nga bëgg jommale tey jii sa bopp lu la yàlla jommalewul. su ma siy misaal damay xool président Sénégal bi Bassirou Diomaye Faye. bari na ci ñun ñu xalaat ni njiit gim nekk daf koo bett waaye man gëmuma lool. doonul loo xam ne da koo fekk muy nelaw rekk mu wàcc ci moom. man li ma jàpp mooy yàlla da ko wuyu si ci géntam. buggul woon nekk président ndax nit la ku bëggul di fés waaye moom géntam moo doon mu gis Sénégal doon dëkk bu naat tegu ci yoon tegu ci njub ñépp di gis seen bopp ci réew mi. ci gént googu nag la jëfam yépp tegu mu jëlee fa doole di jëf ba agsi fi mu agsi tey. day leeral ni nag du caaga di am nga gént gu dëggu ci yow rekk day doy ci mu mën a nekk dëgg.
waaye day loo xamante ni day luy njëkk te du mën a ñàkk ndax jëf goo gis rekk yéene lay fësal. ndax mébét yu kawe yi ñoo la mën a dimbali ci jafe-jafe yi, ndax yoonu ndam boo gis dinga daanuwaat jàppal ni sax nag moom jafe-jafe yi mooy yoon bi sax nag. gëm say gént nag ak am ay mébét yu kawe day am ñaar yu ciy laxasu, muy ragal ak ñàkk a gëm sa bopp. ñu njëkkee ci ragal nag bari na. am na ragal daanu, am na ragal bëtu nit ñi, am na ragal jafe-jafe yi, am na ragal coono yi. ragal nag moom day lu ñu mooñaalee nit ñi. moom ragal sax nag ci boppam day am jeexital ci gëm sa bopp. ñoom ñaar nag, ragal ak ñàkk gëm sa bopp, moo suñu noon yu gën a mag ci suñu digganteeg ndam yi ñuy yóotu. waaye ñoom ñaar ñoo bokk li leeni saafara. mooy lan? di jëf. bindkat bi day nettali ci téere bi ni dafa am bis am benn jaaykat bu sàkk woon mu dimbali ko. mu ni ko day ragal ñu dàkk ko ci liggéeyam. mu ni ko li muy jaay weer yi jàll daa néew loolu te mën naa sabab ñu dàkk ko. bim ko dégloo ba mu pare mu laaj ko, léegi nag lan nga nekk di def ngir soppi loolu? mu mel ni ku jaaxle ci laajte bi, ni ko loo bëgg wax foofu? bindkat bi ne ko, waaw, dégg naa ne danga ragal, bir na ma ni jaadu na sax nga ragal, waaye ana li ngay def ba mbir mi soppeeku? jaaykat bi ne ko, amaguma ci xalaat. mu ni ko, na nga jël këyit bind ci lépp loo jàpp ni soo ko defee jaay mi dina gën a dox, te def ko léegi, te su loolu jàllee sa xel bu dalul nga teel a saytu foo mën a liggéey feneen. biñ ci tegee ay ayubés, seen njiitu liggéeyukaay woo ko jaajëfal ko ni ko, gis naa ni def nga njàmbarte loolu ci liggéey bi. fan yi yokkute moo ngi am bu baax ci liggéey bi. teg ci ñaari bërëbu liggéeyukaay woo nañ ko ngir jox ko liggéey, waaye da koy bàyyi ndax lijjanti na jafe-jafe bi mu amoon. kon mbokk yi, gis ngeen ni suñu amee lu ñu ragal mu nekk, dañuy fàtte ni mën nañ jëf ngir faxas loolu, waaye léeg-léeg dañuy yàccaaral teg ko ci yaakaar rekk mu bañ a nekk dëgg. leneen li ci topp mooy nan ngay def ba gën a gëm sa bopp. dénkaane bu gën a am solo bi muy joxe fii mooy, nee na lépp looy def waslu ci sa àq ba mu mat sëkk, ba fi sa mën-mën yam, ndax ñun ñépp bëgg nañ def loo xam ne suñu wéetee am lu ñuy nawee suñu bopp. kon di naxaate ci sa liggéey wala di dóor comme niñ koy waxee du la may gëm sa bopp. ku la ko wax ak ku la ko waxul, ñàkk a gëm sa bopp la lay jural. ndax képp kuy jëfandikoo ay nax wala ay njuuj njaaj mooy gëmul ni su tegee liggéeyam ci yoon dina ci am ndam. te li ci doy waar mooy jeexital gi muy am dalay topp, ndax ku wéet xam sa bopp. tey ci misaal, bari na defkatu ñaawteef yu ñu jàpp. enquêteurs yi ci njalbeen amuñu woon dara luñ leen mën a toppee, waaye ci seen doxalin ñoom lañuy feeñal seen bopp. kon muy dénkaane bu am solo boo xam ne sax nag dëppoo nag diine loolu. liy gàllankoor tamit nga gëm sa bopp mooy liy làqu sa xel, di ay xew-xew ak ay kàddu yu mës a dugg sa xol, gaañ la, des fa nekk ci sa xel. lu ci mel ni sa maîtresse école bi la waxoon ni xelu jën nga yor, wala nga mës a juum sa liggéeyukaay ñu toroxal la, wala bëggoon nga fi nit defal ko lu ne mu doyadal la. ci loolu bindkat bi nee na, bañ leen xalaat yu ñaaw yi di ñëw ci seen xel. saay su agsee seen xel, dàq leen ko. génn leen dem dawi wala jël leen téere ngeen jàng. bu leen nangu mukk loolu di wéy di leen gaañ. ci geneen wet gi, saay soo leen soxlaa tamit lu leen mën a may doole, ngeen fàttaliku bis yi nga xam ne ndam jafe woon na, waaye fexe ngeen ba génn ci. day wax ni xalaat yi
jàppee leen ko comme seen carburant oto. xalaatal su doon saay soo xëyee jël suuf def ko ci sa réservoir balaa ngay xëy du yàgg sa moteur yàqu. xalaat yu bon yi nag jeexital boobu lay am ci ñun. kon soo leen di xalaata yox-yoxi am ay xalaat yu bon yuy ñëw fàttaliku leen ni seen moteuru xel mii xalaat yu bon yi da koy yàq. xalaat yu baax yi rekk moo ci war a dem. mbokk yi bàyyi leen xel ni démb warul doon liy téye sa ëllëg. képp kuy suuxat dangay suuxat muy law di jëm kanam. démb mën na tuuti waaye ëllëg naataange lay doon. maa ngi leen koy ñaanal. ma di leen fàttali lépp loo leen jàng rekk njëriñ li mooy ñu jëfe ko. su dee vidéo bi neex na la te bëgg nga yeneen yu ni mel bësal j'aime te abonné ci chaîne bi. jaa ngeen jëf.